jàppee ba bàyyi ko barki maam Seer Fall mu xam ne ñoo ci mën fuuf. lan mooy bopp gaynde. bopp gaynde bi mooy bu soxor bu ñàng bi bu ës bi bu os bi bu tilim bi moom day teg lu muy teg naan ay wax aleya be aleya bi sax ñoo ko si mën fuuf xam na ne lamb parcelle la wóoy si dina xam ne Talfa moo ko ci mën di nga signature bi lañ ko jot a ñamal noonu. gaay ni barki maam Thierno kooku day xaar amul doole. mais signature bi da ngeen doon testé wala. kooku dañ ko jox lancement rek xam ne film bi ñëwagul dañ koy naan waajalal sa bopp. signature bi da ngeen ko doon testé yéen a ko ëpp doole wala yéen a ko ëpp fit wala yéen a ko daan. ñoo ko mën ñoo ko ëpp doole ñoo ko ëpp ci lépp dañ ko doon naan waajalal sa bopp pour sa yaay téewaale bopp bi mu xam ni carrément buñ la jàppee dañ lay rey. yaayam na jàppaale bopp bi xam ne géem bi da koy géem. xanaa déggoo ñu ne la géem. géem man ma dee kon man yaa dee. xanaa déggoo sacrifice yeeg sarax yi am na addiya am na sarax. sarax yaa ngi nii. jaal yaa ngi nii. fu mbër bi jaalee ñu jaal. jaal baa ngi nii. borom jaal bi gun cek. borom jaal bi ñëw na. tadak ku ndaj gun cek. xanaa tey xam nga luñ ko indil. tey dañ ko wane géem. géem Talfa da koy géem tey buñ ko jàppee dañ koy géem. nandal ko bësal bës bi. nañ ñëw ñu kaal ñu xam ne ñoo demoon foofu déggoo ma xanaa bu raqaaju bi la. naa la benn business nga xam ko waaye fii lañ ko dugal ci leket bi ngay gis leket bi mooy demee saat leket bi fii lañ ko dugal comme xottu la kii du dara day nekk fii di wax rek ñoom xam nañ ma. dama koy jëlaat am na fit am na doole bu taxawee jóge ko xool doom su bon dama ne la kooku muusu hôtel la yax yi rek moo koy dundal muusu hôtel xam nga muusu hôtel dañuy bàyyi bañ dee yax yi muus yi ñëw di si cof-cofal moom la kii nag gaynde la ndax xam nga lu tax daa ànd ak gaynde daa ànd ak gaynde te ku ànd ak gaynde songu gaynde dina Talfa ay gàll li nga dal lépp ay gàllankoor la waaye saa borom da ko koy tege ni moo xamante ni moo mën a xool waaye du sax waaye da ngeen di déglu safar Serigne Touba moo ko moom ginnaaw safar day saf waaye muusu hôtel du saf kenn da ngeen di tee rek ndax lépp li ñu wax ne dañ koy wax si teg ak tey waaye yal na ko yàlla may ndam Talfa combat bi muy jublu nii yal na ko si yàlla may ndam si kat mu Serigne Touba Khadim Rasoul ak màggal gii ñuy waajal bu dee jigéen Serigne Touba lu tolloo bépp suuf yal na wala Talfa tey na papam Gora Mbaye sonn na si moom yaayam Thian sonn na si moom yaayam Cheikh Moudou sonn na si moom yaayam Bada sonn na si moom dama xam famille Talfa dama dund ak moom te dama dund ak ay waajuram te yaayam ku gore mais Thian a gore parce que Serigne Touba Khadim Rasoul Thian a gore fii tibb suufu Cambérène bi la loolu yàgg na boobu boo yu bëri ci doogu du wala ñoom Gora Mbaye papaam jàmbaar la Talfa yàlla na ko yàlla may jàmm moom góor la Talfa wa ngi yow na dëggal boppam taxaw barki Seexu Xadim dañ koy daan si di ko neexal dañ koy daan si bu koy naqari ndax lii ñu ñoo ko moom dañ koy jëli lu waa parcelle moom la moom du lu moom de moom ñun ñoo ko yónni moom moomu ko moom Talfa moomu lii ñun ñoo ko yónni ndax xam nga ñu yónni ko dañ koo yàkkamti ndax li si kanam rabu li bët lii ñëwaat mooy dàq ku ragal da ngay koy tëj man maa yar Modou Lo magam laay àndal njëkkaloo doon ànd ak Baye Seydi Carros jëm si yàlla si ku ne yóbbu naa la mbapat ku ne jaar naa ko waaye léegi nag laa koy ñaanal ndam lu sedd guy si doole Cheikh Ibra ndam lu sedd guy Talfa si doole Cheikh Ibra ndam lu sedd guy si doole Cheikh Ibra man loolu laa koy ñaanal ndax ñun yaakaar nañu ku ñu Serigne Touba Khadim Rasoul ku yor say milliards teel bëgg ñu ba nag Serigne Touba Khadim Rasoul kon moom lañ koy bàyyee tey dañuy jël ndam li de dañ koy indi fii
waaye nag dama baaxoo loo xamante ni benn bés rek moo ko baaxoo si man taxaw di xëppoo boisson ak di naan boisson ak di maye boisson xarañ kese moo ko mën a am si man maa ko yar maa ko tette dama yàgg si moom kii dafa ñëw tafu ci moom nag te avant moom maag papaam la ak yaayam xam dundam di ànd ak ay yaayam di dund ak ñoom ku respecté nit nag Talfa ku respecté nit mooy Talfa ñëpp la jox cër du ànd ak ay moromam ay xale rek lay àndal Talfa ku respecté nit Talfa. ñun Talfa lañ xam. képp moom donc amul keneen. billaay. ah day safal cin. yàlla day safal cin. bu kee yore suukar nga yore xorom. xanaa gisoo lii mais nee waroon dem foofu quoi man damaa rus. papaam yaayam maamam seen sër rek a fa nekk. barke yow yaa ma gis mbooloo boo ko gisee mbooloo boo ñëwee ma jox la loo bëgg barke yeneen bi yow bii naka baa ngi ni si kër gi yónnee nañ ko léegi yàgg na ñu ñoo fi am barke alxuraan damay duy ba bàyyi si bi damay duy ba def place am duy Parcelles moom làmb jaru siisu ñoo ko moom barke yàlla armé daw jàmbaar voilà yaa ngi na tànkee baaxul bu taxawee dañ koy duma dañ koy daal dañ koy jàngal bëre ndax tiit ku leen wax yow waaw taxal ma la yow armé da laa mën daan sa diggante ak yàlla armé mën na laa daan waaw baba barke alxuraan mënu laa daan su la daanee ma génn si yow am àdduna ak alaxira waaw am na dafa mën yow kii dafa mën daan kenn mënul dox doole wallahi taala ñoo ko faam dañ koy jëli Talfa seul barke yàlla ñoo ko mën ñoo ko ëpp doole armé day xaar billahi wallahi ñoo ko faam day dem jëli ko ñuy ñëwaat billahi wallahi ñoo ko doole doole dañ koy billahi dañ koy teg doole mata ñaan di ñaan borom mbaar mi yaatu bi borom kër bu réew bi fu mu toll di seen yàlla ñu may nam am solo ngeen ko soxla waaw ay sarax yàlla may na nem quoi loolu fankal du doon dem la quoi du doon dem neen sarax mais jeex na quoi billahi wallahi ndam rek amul ñu gën gaa do ko commencé inshallah fara ñëw doole nag indi waat amul yooyu noonu fara bu dëgër waay bu dëgër bi boo gën a dëgër fi nekk nag gën a double dëgër bi double dëgër mooy ñëw ëma du gis sax double dëgër bi néewul kattan gis nga ni mu def Sa Thiès non waaye kooku day xaar sa waay yow da nga ne ëmb na Sa Thiès Parcelles xale bu ndaw la kee mi ngi soog a door xale bu ndaw waaye waa Parcelles daal am ngeen ko mag kay combat bu bëri nakul sax dina mag a mag bi lañu am baay jaajëf am la Talfa da koy indi Franc indi ko Dame Sène da koy indi